salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàcc waaye donc dafa am benn mbir rek bu mu bëgg a leeral Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mu ngi ci yoonam mu ngi ci politique am farul ak kenn fi mu toll nii boppam la faral àndul ak kenn damay jéem a xool nag nu mu rafetee ma koy wax mën naa nekk ci politique wax ci nit fekk du ma ko dépassé ma leen di xamal leen Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi doomu Farba Ngom la Farba Ngom mooy bàyyi Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi népp nu mu mel tey wala lépp lu mu am ci politique mbala bu demee ba toog ba jekk c'est grâce à Farba Ngom Farba Ngom bàyyi la ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi aduna du gudd tànk mbaa mu neex ba ma fas yéene taxaw di jàkkaarloog sama bàyyi Farba Ngom dara jaral ma ko ci aduna alal jaralu ma ko ci aduna visibilité jaralu ma ko ci aduna politicien jaralu ma ko ci aduna ak ku mënti doon ndax Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi dafa nekkoon ci guddi yu lëndëm moom ak ndeyam moom ak fameem ndeyam sonn lool gisul kenn ku dul Farba Ngom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi Farba Ngom fekk ko ci guddi yu lëndëm tey lu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi am ci APR wala am ko ci politique ci Farba Ngom la Fatoumata Ndiaye nu mu mel tey ba toog Farba Ngom la kon diggante Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak Farba Ngom diggante baay la ak doom te diggante baay ak doom nag doom saa yu xëyee day wër barke baayam pour mu mën a mucc politique nag politique la su ma fekkee nit di wax Farba Ngom lu ñaaw bu ma ko mënul défendre man duma taxaw di ko wax lu ñaaw te am na du gudd tànk tamit mu neex mbaa mu metti ba Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi di taxaw di xas Farba Ngom mbaa mu koy wax lu ñaaw muy neex ak muy metti loolu na leer sama vidéo bi nag dina am ñu bari ñoo xam ne dina leen metti wala dina leen déranger di jëntuwuma loolu ndax nag kuy fàtti démb ku ne doo gor te Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi da nekkoon na ci guddi yu lëndëm bu nekk woon Farba Salli mii Farba Ngom mii day ñaaw torop kon Farba Ngom man bu ma ko santulee gërëmuma ko njukkaluma ko teraluma ko du ma ko mas a wax lu ñaaw sama aduna du ma sa am ndax bàyyi la te bàyyi lay doon rek bàyyi Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi lay doon ba keroog ba may sàngoo suuf loolu bëgg naa mu leer jërë ngeen jëf